أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله من اللوح المحفوظ noo ngi bàkk di kañ di rot di toroxlu di sujjootal suñu boroom subhaanahu wa taala malikul xaq waahidul qahaar jalla jalaaluhu huwa alxabiru huwa almudabbiru al umuuri huwa yabxasu man fi lqubuuri rabbu sams wal xamar wa rabbul kawaakibi kooku day xarakatu kullu shay'in bi iradatihi wa huwa bi kulli shay'in halimun wa huwa ala kulli shay'in qadirun boroom xalaxal mawta wal hayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu hamalan boroom inna rabbakum lahu lasi xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayamin summa stawa ala al arsi yuxsi layla wa nahaara yatlubu asisan wa shamsa wal xamara wa nujuuma musaxaratin bi amrihi ala lahu al xalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin subhanahu wa taala julli ci xiyaarul aalamina abal yatima amirul muminin muhammadun xayru xalqillaahi muhammadun asrafil ahraabi wal hajami sayyidil basar
muhammadun amirun nahi fala ahadun abara fi xawlila minhu wala nahim kooku day mooy wax wa akmalul wara xalqan wa xulqan shahara wa mislu xattu lam yura walan yura fi siyam mooy muhammadun tabibina alhakimi sayyidu saadaati muhammadun kaasiful xumami ki wuññi njàqare yi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëfal sayxina wasilatina habibina safihina cheikh ahmadou bamba xaadimu rasulillahi di nuyu bokki jullit yi ma fi fekk yépp ba ñu bàkkee suñu borom julli ci xiyaarul aalamina sant Serigne Touba maa ngi leen di siyaare di jël siyaare bi di ko teg ci loxol sëñ Mbàkke Diouf mu tegal ma ko ci loxol kër gi ak gox bi kàddu yi mat na lool dégloo nañ ko xel macha allah lim ci dëxëñ sax bari na ndax sillatu rahim moom fardun minal faraidi jokk bokk moom farata la te ñaanal way dawlu yet loolu farata la ndax su neexoon yàlla mu def ñu ne mbëtt yi ak bar yi ñu nen suul dem waaye dañuy wutal ay doomi bàjjan ak i doomi nijaay ak i mag ak i nijaay ak i tànt ngir ñu def sillatu rahim muy jokk bokk bi ñun wolof nag ñooy jàpp ne sax jokku bokk su la neexee nga def ko su la neexee bàyyi waaye jokku bokk moom boo amee alal ni la asakay waree boo mënee dem bayti layil araam ni mu lay waree jokku bokk noonu la waree boo amee wér gi te dalay yéex a wàcc sax ndax boo ko mënta dox nga koy wax boo ko mënta wax ngay joxe boo mënta joxe ngay dox maa ngi leen di siyaare di ñaan jàmmi suñu borom ji ak yërmandeem ji ak tedd ngaam ji mu sëmbërtal ko ci daara ji ak képp koo nga xam ne rek soppi nga ci sëñ Mbàkke Juuf wala ngay mbokk loolu nag ñoo ngi koy ñaan di ko tawasul bi xormati yowmal jumaati sayidul ayaam di ko tawasul bi xormati rajab wa shahban summa ramadan al mubarak wa bi xudrati laylatul xadri xayru min alfi shahrin bi xormati kullun minhum min al anbiyaai wal mursalina wa kullu man fadalnaahum ala al alamina tawasul ci lépp loo xam ne yàlla wasal na ca barke ak koo xam ne ak loo xam ne yàlla wasal na ca barke ci barke Furxaan mii nga xam ne nii mooy sayidul kutub bi barakatil furxaana wa tawreeta wal injila wa saboor bi xormati kutubu samawiya sëñ Mbàkke Juuf nag sama digg ak moom sama xarit la waaye sama conseil la sax ndax yu baree bari su ma ciy dugg damay wax ak moom waaye li ma gënoon marqué ci moom sax mooy alxuraan ji ndax ku baax jafe boo gisee ku baax da nga koy jàpp bu ñu masanti toog fi ñu naane kafe ngoon dana jàng 2 fukki isib nga xam ne kon am nay jamono 3 fan yu ne mu xat mu ab kaamil koo xam ne takkusaan gu ne nga jàng 2 fukki isib 3 fan yu ne nga defub kaamil loolu lu rëy rëy la biñ demee ba ci biir it li ci wàlli si mooy xel mu rafet boo xam ne yàlla jox na ko boo waxtaanee ak moom ñaan yàlla daara ji riir ay junniy nit mokkale fi alxuraan ay junniy nit defaroo fi siggil nga dey sëñ Mor Diouf Jatti siggil nga sëñ Mor Jeng siggil nga fi nga bokk yal na yàlla nangu ñaan yi wasalaamun aleykum wa rahmatullah. dëkkandoo yi xarit yi am di jàmm yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam noo ngi sant Serigne Touba bu baax a baax di sant Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mi nga xam ne moom lañ nekk ci pàkkam bi bu baax a baax di sant bokki jullit yépp nag di sant Serigne Mbacke Diouf it nag ak way juróom. ginnaaw bu loolu jàllee Serigne Gass mi ngi lay nuyu bu baax ak mboolem ñi mi àndal bokk na ci ñi ànd ak moom sunu way jur Baye Thierno Gaye ak Serigne
sunu baay Abdoulaye Kane ak sëriñ Fallou Ndiaye ak sunu xarit sëriñ Aliou Mbeng ak sëriñ Falilou Bey ak sunu délégué de quartier ñu di ko wax sëriñ Papa Dieng ñoo leen di nuyu ak suñu baay Moussa Mbeng ñii la sëriñ Fallou àndal ak ci jigéen ñi buñ ci tuddee soxna Mbène Ñang rek bàyyeetuñu kenn ñu moo yóbbaale ñëpp ñu ci biir ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bu tedd ba sallallahu taala alayhi wa sallam sant sëriñ Touba di sant bu baax a baax nag Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fa yàlla yàggal te mu wér sëriñ Mbàkke sëriñ Fallou Ñang nii ak njabootoog mboolem njabootoog sëriñ Moustapha Ñang di sunu wéy jur ñun ñëpp moo lay nuyu bu baax di la siyaare bu baax di la sant bu baax di la gërëm bu baax ndax danga koo defal loo xam ne nii tey mën nañ ne koñ bii ñu nekk nii yaa fi njëkk a takkal garaat Baye Moustapha Ñang muy lu wér lu ñëpp mën a seere tey jii ndax bis bi nga ko dara jaale rëy na ci moom lool moo tax mi ngi lay sant ci loolu di la gërëm ci loolu di ñaan yàlla ci barkeb sunu borom tabaaraka wa taala ak yërmandeem ak tawfeexam ja yàlla na la sunu borom tawfeexal yàlla na la sunu borom bàyyeeg sam xel ci barkeb sayyiduna Muhammad mboolem looy jéem ak looy mébét yàlla na ko sunu borom àggale ci saayir àggale ko ci baatin ci barkeb sëñ Touba alxuraan ji nga xam ne yaa ngi koy liggéeyee nga xam ne moom rek mooy sa gopp loo ci bay yàlla na barkeel ci barkeb sëñ Fallou yaa ngi mboolem sëriñ daare yépp nag sëriñ Galas xam la ne sant na bu baax moo njabootu Baye Moustapha Ñang gërëm nañu bu baax moo njabootu Baye Moustapha Ñang bàyyiwul kenn njaboot gi ñii ñëw nañ ñenn ñi mënuñoo ñëw ndax am na ay gàllankoor waaye ñëpp a bëggoon a ñëw kon sant nañ la bu baax gërëm nañ la bu baax te xam ne la ñoo ngi ci sa gannaaw ñoo ngi ci sa kanam ñoo ngi ci sa côté bu nekk loo nekk ñu ne ci loo nekkul fas nañ yéene duñu taxaw duñu gis loola ci benn côté ndax li nga def yaa ko njëkk a def ci koñ bii kon tey siggil nga lool sëriñ Fallou mii waaye yàlla na la yàlla siggil sëriñ Galas nee na sant na ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñun ñëpp maase nañ ci sant sëriñ Mbacke Diouf ndax suñu Baye Moustapha way ñun ñëpp suñu way ju la kon bu ndajee fii tey suñ nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilou moo ko joxoon ñun ñëpp ñu bokk fi nekk ñu tuddee ko lu toll nii wax dëgg fa yàlla xol yëpp a sedd xol yëpp tooy nañ ngir jëf ji sëriñ Mbacke jëf. ñu ngi koy siyaare baax a baax di ca teg ci jataay bi suñu wajur sëriñ Moustapha Diouf mi toog ak sëriñ Aliou Ndiaye di leen siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu borom ñu yàgg nekk suñu kanam ñu yàgg nekk seen ginnaaw ci barke alxuraan barke sëriñ Touba. ba loolu jàllee ñu nuyu sëriñ Mbacke mi nga xam ne ginnaaw yàlla moo waral jataay bi te waral gi mu waral jataay bi dara waru ko lul feeñal mbirum maamam ak liggéeyu maamam sëriñ Mor Jeng Diouf jatti mu mag te kooku ab liggéeyam di liggéey bu mag bu rëy ci saw jant boo nga xam ni lu war a feeñ la lu war a leer ci boppi doomu aadama yi la kon sëriñ Mbacke ñu ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax te di la sant te di la gërëm te di la ñaanal yàlla subhaanahu wa taala mu taxawu la te kartanal la te tëbbal ay xéewal ba sa yéene suñu borom nga àggale ko ni nga ko bëggee. ba loolu jàllee ñu ngi nuyu suñu kilifa yi ñu fi fekk di ay mag ci noonu tàmbale ci sëriñ Mbay Diouf moom suñu baay sëriñ maam Thierno Diouf di ci teg sëriñ Thierno Diouf moom sëriñ Abdoulahi Diouf Tofi
di ci teg sëriñ Touba Diouf moom sëriñ Talla Diouf Tufi di ci teg suñu rakk ju baax ji nga xëy ne kàddoom moo daanu léegi nga xëy ni ndigal rek lañ jëfe waaye li mu fi wax doy na sëkk ay kàddu ndax macha allah xam-xam bi matala na yar bi matala na teggi ni matala na kàddu gi fasaaxa na macha allah suñu borom lafal la lépp leen ndog ak i gàllankoor sëriñ maam Thierno Diouf ñu ngi lay ñaanal nga yàgg ci suñu kanam yàgg laa tiitaroo yàgg laa sagoo ci kàttanu yàlla nga baaxam ndax fépp fu ñu dajee yow suñu xel dal suñu njortu rafet ñu siggi fa te yàlla rek a tax ak sa jëm ñu ngi lay sant ñu lay gërëm di ca teg suñu rakk yu baax yi nekk ci dëkk bi sëriñ Alaaji Diouf di sama rakk ju baax a baax a baax ak sëriñ Dawda di sama rakk di sama xarit di sama wëllëre ñu leen di nuyu te di leen siyaare waaye di ca teg kilifa gu baax gi ñu àndal di sëriñ Cheikhouna Fall moom sëriñ Cheikh Fall Khady Seck moom la ne jox nañ la ndigal rek waaw faa muy jëfe wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Mame Mor Diouf Diatty mu mag xabla zihabi ila cheikh lu jiitu woon muy dem ci Serigne Touba xaatalahu lahu maxtaaran lahu alquraan nekkoon ay toolam moo tax Serigne bi bàyyi woon ko xel lool waaye ba bi mu jotee ngërëmam da ko joxaat ndigal ci alquraan loolee nag bokk na ci yëllay bis bi moo tax Serigne Mbacke Diouf dégg alquraan lool macha allah yal na yàlla dolli ko sutura delloowaat tëslay bis bi yépp ci Mame Mor Diouf Diatty mu mag nga xam ni képp ku sant Diouf fa tabaarakallaahu ameel nga ko njukkal bari na lu ma koy wax lool ci ay jotaay moom Serigne Mbacke ndax ak farloom waaye ak bëggam xam-xam waaye ak bëggam Mame Mor Diouf Diatty mu mag ba mu jaral ko lu ne sacrifice wu ay awqaatam yu baree bari def ko ci dunduk Mame Mor Diouf Diatty mu mag waaye dafa daa xam la mu wundu ndax man arraqa waliyan fa ka annama ahyaahu loolu bokk na ci li tax Serigne Mbacke def yitte ju toll noonu nga xam ni loolu moo sabab bis bi mu delloowaat lépp ci Mame Mor Diouf Diatty mu mag si Mame Mor Diouf nag mooy koo xam ni ku amoonu taxawaay la di doomi Serigne Maysa Socé Diouf taxawaay boobu mu am nag ma ngi ko donnoo ci ay waajuram arab bi dañuy wax ni maanaam donn waajur ak doon ko dafa bokkut waaye Mame Mor Diouf Diatty bu fekkee topp nga xayaatu Cheikh Maysa Socé Diouf nga def ko dëppale ko ak dundug Mame Mor Diouf Diatty mu mag di nga xam ni kii dafa topp tànki waajuram te bis bu ñëw rek di gën a mag waaye bis bu ñëw di gën a kawe te ñu daje ceeg ngërëma sëriñ bi di coordonnateur Ndindi mi ngi ànd ak ku ñuy wax monsieur Ibrahima Ndaw tegaat ci monsieur Cheikh Diop ànd ak ku ñuy waxaat monsieur Ibrahima Fall ànd ak keneen ku ñuy wax monsieur Ndiaye Seck ak soxna suñu wax madame Yemou Diop ñooñu ñooy composé délégation Moustapha Seck Maawu di coordonnateur Ndindi nekk nii nekk jàmbaar lool nag ci zone bi dugal loxoom ci bis bi te du jóg ci ñëw ci koñ. ku ñu xam ak luñ mën a yëngu rek xam na ne man am naa cër boo xam ne am naa ko ci wetam am na ko ci man tamit ndax ay nit lañ ma gis ko muy yëngu ci loo xam ne ñun ci lañ yaru ci lañ ñu nàmpatal muy alxuraan fii lu fi waay ut rek alxuraan a gën lépp. kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax may ñaanal tamit donga yi di ñaan di ñaax suma mbokki jigéen yi nañ gën a jàppale donga yi ndax xale yi léeg-léeg nga romb leen ci mbedd mi ñu tumuranki kër gu ne war naa mën a jël ab bool nekk ndeyu daara benn donga parce que kër yi ci dëkk bi xajuñ ci donga yi kon donga bu ne war nañ ko mën a raxasal ab super ba mu baax defal ko ca yi ca war a am mu di ko jël si añ ak reer dana dimbale donga yi bu seen yëree tilimee tamit ngeen jàppale leen loolu yéen jigéen ñii di yendu ci kër gi yéen lañ koy sas te yéen a ko war a def te loolu ko def ku ne na nga jàpp ne yàlla dana la ko fay ëllëg ndax soxla nañ ko te dañoo juge ci seeni kër yi waajur seeni moroom jur leen ñu juge fa ñëw di wattu alxuraan seen waxte fa azruhum ila yawmi diin mbokk yi
ñoo ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu di taxiyatu ahlul janna di wax alhamdulillahi alladi la rabba xayruhu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu ala wa sayiduna muhammad. mbokk yi ginnaaw bu ñu jégguloo ñëpp di tuubal yàlla waaye di sant Seexul Xadiim di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant bu baax sunu Maam Mor Diouf Diatty suñu Maam Mor Diouf Diatty mu mag di Seydi Mor Dieng Diouf. mu mel ni mbokk yi ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di santaat sëñ Mbàkke Diouf mi nga xam ni jotaay bi yépp macha allah ci loxoom la ko yàlla jaarale waaye di santit ahlu Njuufeen yépp di jiital ci cant gi Baye Moustapha Diouf waaye ak mboolem ay rakkam waaye mboolem njaboot gi mu ko seqal yépp dem ba tofi di siyaare bu baax Serigne Modou Mati Diouf mi nga xam ni moom la yàlla dogal mu nekk xalifa Maam Mor Diouf Diatty mu mag ci kaw suuf di ko wax ayyadahu llahu wa ra'aahu wa ataala baqaahu mook rakkam yi mu ko seqal yépp waaye mook njabootu Njuufeen gépp di wax ni tofi day buqaatun mubaarak bu sell lool loolu nag siiw na lool ci ñi ko xam moo tax jataay bii tey ñu am yéeney xamle kan mooy borom tofi di Maam Mor Diouf Diatty mu mag almashhur bi Seydi Mor Dieng Diouf. li tax ñu wax ko sëñ Mor Dieng Diouf Maam Mor Diouf la tudd waaye way juram wu jigéen moo tudd soxna Dieng Seck moo tax ñu koy wax Maam Mor Dieng. moom nag dafa bokkoon ci magi sëriñ bi bokkoon ci ñi nga xam ni dañoo muritu woon Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ba yàlla may ko fa ngërëm mu bokk ci ñi nga xam ni sëriñ bi da leen a gërëm sëriñ bi da koo gërëm ngërëm moo xam ni mu ñépp nangu la waaye ngërëm loo xam ni lu rëy lu yaatu la loolu nag li ko sabab moom Cheikh Maam Mor Diouf Diatty mu mag dafa nekkoon ci li nga xam ni dafa gën a leen Seexul Xadiim loolu bokk na ci li tax Sëriñ Tuuba cërale ko cër bu rëy bi mu ko sédde nga xam ni saw jant gépp xam nañ moom Cheikh Maam Mor Dieng mooy koo xam ni Sëriñ Maysa Soose Diouf mooy way juróom mu góor soxna Dieng Seck di way juróom mu jigéen mu nekk koo xam ni tofi la ganee jamono waaye foofu la jànge alquran ba wattu ko ci kippaaru Sëriñ Maysa Soose Diouf di way juram lu jafe sa way jur jàngal la alquran ba nga wattu ko cër bi yàlla cërale na ko Maam Mor Dieng Diouf moom nag wax nañu ni sannatu 1926 moom Seydi Mor Dieng 1832 la gane jamono moom Cheikh Maam Mor Dieng at mi mu wuyjee boroomam 1926 la ba mu nekkee di liggéeyal yàlla ci alquran ba dégg ku tedd ki la wax ni kooku mat naa dem
ànd ak moom liggéeyal fa yàlla. loolu nag ndeysaan nitu yàlla koy xam, ku am basira mooy xam ku ñu war a liggéeyal, ku ñu war a liggéeyal yàlla ci moom. Cheikh Mamor Dieng nag, Cheikh Mamor Diouf Diatty mu mag di Cheikh Mamor Dieng, yàlla mayoon na ko basira boobu ba bu mu nekkee ci alxuraan di ci liggéeyal yàlla ba yëg ni Serigne Touba ñëw na jamono di liggéeyal diine, mu xool ko ci baatin ba xam ni ku ñu war a liggéeyal la, mu ni kooku war na nag ñu dem ci moom ànd ak moom liggéeyal fa yàlla. lu doy waar. bi mu ñëwee ci sëriñ bi fekkoon na sëriñ bi dëkk bi ñuy wax Mbàkke Kajoor. ba mu fa demee la ko fa yóbbu woon mooy jaayanteeg sëriñ bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor ñëw ba giseeg sëriñ bi laaj ko luy say tànk, mu xamal ko ni ko jaayante seeg yow moo ma indi. ci gàttal fa tabaarakallaahu bi ko sëriñ bi laajee nu mu demee ci wàllu kër, wàllu njaboot, mu wax ko ni ko maa ngi denc ñetti soxna, yore naa fa tamit daaray alquran. te sëriñ Tuubaa ku ne xamoon na ni alquran rek ko ñoroon. bi mu ko xamalee loolu sëriñ bi ni ko yow xamal ko Mamor Dieng wax ko nag ni ko damaa ñëw pour liggéeyal la, taalibe bi takk der laa bëgg a doon. sëriñ Tuubaa ni ko yow dañ lay def taalibe bi takkoo lañ lay def. taalibe bi takkoo nag mooy koo xam ni day nekk ca kër ga, nekk ca la ko war, nekk ci diine, lépp loo xam ni lu jot si la ci sëriñ bi ci hadiya mu yóbbul ko moo xam ne mu ko mën a def. ba mu ca amee ndigal ci sëriñ Touba xaada lahu laahu maxtaaren lahu, sëriñ bi xamal ko ni ko boo demee nekkal ca daara ja, nekk di yar njaboot ga ci diine, lu mën a issi ci addiya nga indi ko. mu laaj sëriñ bi ni ko addiya ji bu muy ñëw ni muy toll, sëriñ bi ni ko lu mat a issi rek issil ko. loolu nag mooy lu mën a ñëw rek na nga ko indi. boo dundalee njaboot gi ba pare lu des ca mën a ñëw nga indi ko. sëñ Mamor Diouf Diatty nekk ku farlu, waaye nekk ku am himma lool ci sëriñ Touba, fu mu toll rek di indi sëriñ bi hadiya. def na ko ay at yu bari lool, bee bi mu demee ci yoon moo xam ne ci la ko sëriñ bi seexale. sëriñ bi dafa ñëw ci sëriñ bi yëglu, sëriñ bi woolu rakkam ju ñuy wax Mamor Binta Thion di sëriñ Mor Diouf Diatty, xamal ko ni ko na ma wuy si. bi mu ñëwee sëriñ Mor Diouf Diatty moomu di sëriñ Mor Binta Thion waxoon na ni la loolu ku ni yële ci ñoom, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo tudd Mamor Diouf. ndax ñoom fi ngay xamee ni fu baax lañu bokk, bi ñu ganee jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xam ne yàlla wërsëgal na la ab tu tànk, na nga ko tudd ci ñaari tur yii nga xam ni day tegtale diine, muy abdu, baatub abdu wala baatub xamdu. abdu ku ne xam na ni jaamu yàlla lay tegtale. xamdu tamit dafay wane ni sant, jaam bu sant yàlla. yooyu yépp nag bu ñu ko xoolee seen tur yooyu dañuy yëg ni seen tur yooyu tur yoo xam ne marjaa bi dafa delluwaat ci sariya. moo tax ñu wax kii Mamor Diouf Diatty ku ni yàlla ko ci way juróom bu jigéen di Mamor Dieng, kee ñu ko wax Mamor Binta Thion, te ñoom ñëpp Mamor Diouf Diatty lañ tudd. li ko waral nag dañoo tudd Mamor ba pare dëkkoon ci tund woo xam dañ koy wax Diatty. xadiman Kajoor Diatty lañ baaxoo di ko wax, ndax moo nekkoon tund wu siiw ci Kajoor. lii moo waral kunniya yooyu ñu tudde leen. bi ko sëriñ Touba xaadalahu laahu maxtaaran lahu wooloo rakkam ju baax jooju di Mamor Binta Thion di Mamor Diouf Diatty, fekkoon na lu jiitu Mamor Dieng di ñëw. moom bi mu déggee moom it ñu annoncé sëriñ bi, dafa ñëw taggu magam ju baax joojule, mu ni ko
dinaa ko seet bu fekkee ku mat a dem la incha allah dina ci may ndigal. ba mu ko seetee toll na ci fukki weer ak ñaar la ñu wax la mag ñi wax. ba mu amee fukki weer ak ñaar la ko sëriñ Mamor Diouf Jatti mu mag jox Mamor Binta Cuun di sëriñ Mamor Diouf Jatti ndigal mu dem seeti sëriñ Touba tarbiyewu fa liggéeyal ni ko kooku de ku mat a liggéeyal. loolu da nga fiy jàng ne Mamor Dieng ku amoon basira la waaye ku amoon pas-pas la nitu yàlla piir la. bi mu fa demee ba at moomu sëriñ Touba war ko wàcce moom Mamor Dieng dafa woolu Mamor Binta Cuun moomu di rakkam. sëriñ bi la mu leen jëkk a wax keroo ba ñu nuyoo ba saafoonte daf leen a wax ni leen tey bëgg naa ngeen defaral ma ab néeg ñi ne na mbaar waaye lu ci ne lu wér la. ndax maqsad ba mooy sëriñ bi daf ca bëggoon a julli tusbaar bisub àjjuma ñi leen tey laa bëgg ngeen defar ñu am yitte lool ci defar mbaar yi ba mu pare. bi mu àggee la sëriñ bi ñëw wax leen wax ju kawe ci sant leen ci gërëm leen. ñoom itam bi leen sëriñ bi gërëmee ñu am baat yu ñu waxante sëriñ bi. sëriñ Mamor Diouf Jatti lu mu ko wax ne ko ni dama bëgg képp ku ma yaakaar ëllëg du lakk. la commencé ci géej gi ba ca raay ba ku ma fi yaakaar ëllëg du lakk. Mamor Dieng moom it waxante moom ay kaddu yu mel noonu wax ko ni ko yow mi nga xam ni Mbakke yaa mën a defare maa ngi lay ñaan nga defaral ma sama mbooloo ba ëllëg lu ñu fa bari lu ñu néew dañ leen fay ñëwaay du ñee kenn. lii la sëriñ Mamor Dieng Diouf Jatti mu mag wax sëriñ Touba waxante ko moom sëriñ bi ni ko defal nañ la ko muy lu kawe. ci la ko sëriñ bi seexale moom Mamor Diouf Jatti mu mag mu ñëw ñibbisi tofi booba sax am na ñu wax ni tawal a dellu waaye lu ci ne benn la ndax ñaari dëkk yooyu ci la daan baagante. dundam gi yépp fa tabaarakallaahu diggante tawa mbay ak tofi ak Jatti mbay foofu la ko jeexale. foofu la liggéey la yàlla liggéey la fa xaadimu rasuul. ndax moom bi ko sëriñ bi wàccee la mu ko jox ndigal mooy mu wëyal daara alquran di ko jàngale. ku ne xam na ne alquran mooy li nga xam ne moo gën. sëriñ Touba tamit alquran mooy li ko gënaloon ci kaw suuf. daana fekk ku ko bind ba watu ko bind ko sëriñ Touba jënd yépp ngir bëgg gum ko bëgg. di wax naa yaa kitaabal karimi anta xalili wa habibi wal xablu kunta tabibi. loolu lépp ak bëgg lay firndeel. fa tabarakallahu Mamor Dieng Diouf moomu di Mamor Diouf Jatti mu mag ndigal loolu ko Serigne Touba joxoon ci alquran defal ko la mu koy defal ci barke. ba mu ñëwee fa tabarakallahu ahlu kajoor yëpp sawu jant yëpp topp ko nga xam ni bi muy dem ci Serigne Touba werdu tijaani la fa yóbbaale woon. damay faral di ko wax lu bari ni Mamor Diouf Jatti mu mag di Mamor Dieng ku amoon taxawaay la ci werdu tijaani. demoon na ba di ci lijaasal di ci joxe lijaasal nag boo ko déggee mooy ku nekk ci werdu wi di ci liggéeyal yàlla ba yàlla may la ci xabul nga sañ nag di ko joxe. Mamor Dieng àggoon na foofu waaye bi mu demee ci xayril xadimi xam ni sëñ Touba moo yor li gën. bi ko sëriñ bi seexalee bi mu saafanteeg sëriñ bi dafa jaayante bàyyi wérd wa mu nekkoon fekk sëriñ Touba di ko diglu ci ndigal. lu mu ko digal mu jëf lu mu koy tere moom du ko def ba mu lu ñuy tere moom du ko def ba mu ko koy tere ba mu koy wattuloo ba mu koy tere xanaa di ko wattuloo rek di ko wattuloo njaboot gi. waaye Mamor Dieng Diouf sëñ Touba da ko defar ay njabootam waaye defar deretam sol ko alquran nag ndax sëñ Touba da ko ciy jox ndigal ca ndigal loolu fa tabarakallahu fu ñu toll di gis firnde ja fu ñu toll di gis lu koy firndeel. ca bi mi dem ci sëñ Touba di xayril xadimi mag wax nañ ma ni ma Mamor Dieng booba bàyyi na juróom-ñaar fukki góor yàlla yoo xam ni góor yoo xam ni ku ci ne ci moom nga defoon tawassul moo lay xëyloo di la gontloo moom ngay diglu lu mu la wax loolu ngay def
mu bàyyi loola yëpp dem jaayante jeeg Ahmadul Xadim xam ni moo yor li gën. looloo tax Sëriñ Tuubaa defal ko cër bu rëy boobu mu ko defal. moom nag ci ay jamonoom nekkoon na mufti moom Mamor Dieng kaang la woon fóore la woon liy tund sawu jant Mamor Dieng moo fi jëkk ginnaaw way juram may sa soose moo fi jëkk mokkal alquran ca way juram Sëriñ may sa soose moo ko jàngal ko xam-xamu sharia ba mu demee ba xam ni am na ci loo xam ni mën na cee liggéeyal yàlla waaye mën na cee defar lu sottal addunaam waaye sottal alaxiraam fa tabarakallahu ca la tënku nag ba yàlla jaayante nag ak Sëriñ Tuubaa ba yàlla may ko tawfiix te mooy mu am ngërëma Sëriñ Tuubaa ca loolu la ñëpp di wër nekkoon nag am murid saadix nekkoon ku bari mbooloo ami taalibe lool am na ñoo xam ni seexal gi ko Sëriñ Tuubaa seexal ak taalibe yi mu am na ñoo xam ni dafa mel ni sax dañ ko réere woon waaye lii di yoonu murit nit munu cee am benn taalibe te nekkul ni Sëriñ Tuubaa da koo seexal te Mamor Diouf Diatty mu mag ay taalibe yu baree bari la fi bàyyi woon ilaa yawmina haza njabootam taalibe yu bari lañ am. loolu nag li ko waral mooy seexal gi ko Sëriñ Tuubaa seexal waaye ndigal lim ko jox ci alquran nga xam ni barke boobu yàlla wasal na ko ci njaboot gi moo tax képp koo xam ni da nga bokk Dieng Diouf di borom tofi mooy ki nga xam ni moo sanc tofi yitte ju rëy la ci Mamor Dieng def ndax sanc na ko mu raaf mu sancaat ko mu raaf mu defaat yitte ci sancaat ko ilaa yawmina haza sanc boobu ci la tofi ne ba léegi muy dëkk boo xam ni bu yàlla barkeel la barke boobu ko yàlla barkeelal nag ngërëm la mu jële ci Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaran lahu looloo ko waral Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu wàccee rakkam jooju di Mamor Diouf Diatty daf ko wax demal sàkk suuf fee indi mu sàkk suuf indi Sëriñ Tuubaa di ñaan di ca tifli di ñaan di ca tifli di ñaan di ca bind di tifli ba mu bari lool ndeysaan mu jox ko ni ko boo demee na nga ko sotti ca teen ba nii naa ne lii nga sotti ko ca armeel ya lii nga sotti ko ca suuf sa ñi bayee luñ fa bayee te dina barke lii moo tax tofi yàlla def fa barke lool tool ya boo fa yëngutoo ñaare yàlla defal la barke armeel yooyu mu ko sotti woon Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaran lahu moo ko tudde daarul maaxi nag boo ko déggee mooy këru fari bakkaar képp kuñ fa robati Sëriñ Tuubaa ne na képp kuñ fa robati mboolem bakkaar boo fa indaale wan suñ borom dina la ko teggil lii nag liggéeyu sëriñ bi la kon mbokk yi ahlu Njuufeen ñoo ngi jéggulu ci kaddu yi bu baax a baax bu fekkee am na loo xam ni fa tabaarakallaahu dafa ñàkk dëpp xam-xam ñoo ngi koy tuub bu baax di ko jéggulu waaye yéen a jën amoon daal mooy ndeysaan lépp tegu ci xam-xam wax ji ni waxit muy loo xam ne lu ñu mën a dégg lay doon lu ñu mën a teg baaraam lay doon lii ñu fi wax nag lu leer naññ la loo xam ni ay mag yu dund sunna ñoo ko jële ci seeni wayjur ñu nettali leen ko te seen wayjur yooyee doomi Mamor Dieng Diouf Diatty ñoo leen ko nettali ak ñi nga xam ne dañoo jamonoonte woon ak moom Mamor Diouf Diatty moomu nag amoon na ay taalibe ci ay jamonoom yoo xam ni faw ñu tudd leen dañ ci tudd ñenn rek ca mag ña ku ci mel ni Sëriñ Malick Doucouré ca Tawa bokkoon na ci taalibe yi Mamor Diouf Diatty ilaa yawmina haza ay njabootam ñoo ngi ci kër gi Sëriñ Góora Mbay dëkk Tawa bokkoon na ci taalibe yi Mamor Dieng Diouf Diatty ilaa yawmina haza ay njabootam ñoo ngi ci kër gi Sëriñ Moustapha Mbay it bokkoon na ca ilaa yawmina haza ñoo ngi ci Sëriñ Baye Ndiasse Mbay ca la bokkoon ba léegi ak njabootam ñoo ngi jokk ci njabootu Mamor Diouf Diatty Sëriñ Assane Mbay ca la bokkoon ñooñu ñëpp Tawa Mbay leen dëkk kii ñuy wax Sëriñ Góora Saar it ca la bokkoon Sëriñ Jibrilu Saar ca la bokkoon Baye Mor Saar di sama maam jur sama way jur ca la bokkoon Sëriñ Mor Saar ca Caareen taalibépp Mamor Dieng Diouf la woon Baye Saliou Diouf ca Diatty Mbay ci ay taalibeem la bokkoon
Baye Taala Juuf it ca la bokkoon dëkk Jatti. Baye Masamba Joob Jatti ca la bokkoon. Sëriñ Masamba Joob Mbañ Lawbe taalibe Maam Mor Jeng la woon. ilaa yawmina haasa ay njabootam a ngi ci. ñi ma la tuddal ñëpp seeni njaboot ñoo ngi ci njabootu Maam Mor Juuf Jatti ba léegi. kon xanaa liñ leen ni ku Sëriñ Touba seexal la loolu lu wér la. Sëriñ Touba kum seexalul benn taalibe mënoo ko am. loolu moom ci moom la ko yàlla def. xasiida mi rek moom sëriñ bi dana seexal doomu aadama ndax dina defar nit tërbiye ko ba mu nekk nitu yàlla ci du ko yëg. moo ko bind sax xasiidati faaqat suyuuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuqa tarqiya. loolu yaakaar naa sëriñ bi moo ko bind. kon lii ñu leen wax ci Maam Mor Dieng ab tënk la ci moom waaye am na njàngat yu yaatu yoo xam ni fa tabaarakallaahu gëstu nañ ko ci ba peeg ko ba muy loo xam ni xam-xam bu ñu daxañoo la fu ñu toll di mën a wax ci moom feeg ñuy dund ca lépp luñ ci wax ay cëslaay yu wér cëng lañ koy wutal. di wax ni tamit Serigne Mbacke Diouf mii di sëtaat ci Maam Mor Dieng Diouf Maam Mor Diouf Jatti mu mag jàmbaar la lool borom pëstéef la waaye borom yitte la ndax bind na ci téere bu am solo nga xam ni lii ñuy tënk lépp ci Sëñ Mor Diouf Jatti ci lañ ko yaxale. téere boobu nag képp koo xam ni bëgg nga ko ci njaboot gi moo ngi mu garde ku bëgg a xam xayaatu Seex Mor Diouf Jatti wa mubayaatuhu bayna sayx bàyyiwu ca dara lépp a ngi ci mu tënk. kon mbokk yi sëñ Mbàkke ñoo ngi koy sant bu baax di sant sëñ Mbay waaye bu ñu ko santee fa tabaarakallaahu njabootu sëñ Mor Diouf Jatti gépp dugale leen ci biir ci kilifteefu sëñ Moodu Mati Diouf ak Baye Moustapha mii ci Touba nga xam ni jataay bi yëpp fa tabaarakallaahu moo ko ànd ak ñun taaral jataay bi lool ayyadahu llahu wa raahu wa xafidahu wa atala baqauhu. ñoo ngi koy ñaanal mbokki Njuufeen yëpp di sant yàlla bu baax ci boole gi mu ñu boole ñu bokk ci njabootu Maam Mor Diouf Jatti loolu doy na sant yàlla ndax fii ci jotaay bi tey rek am na benn mbàkke ci njabootu Sëñ Masamba wax na ci Maam Mor Diouf Jatti lu rëy xaw ma ndax ñi toogoon bàyyi nañ ci xel waaye man moom rek laa doon déglu. wax na ci kéemtaan yu rëy ndekete nit ki dana bokk ci mbir sax ndeysaan am lu bari lu ko ci ump am lu baree bari loo xam ni dana ko ump ci moom waaye loolu la adduna baaxoo. téere bi ñu leen doon wax nag ma ngi nii nga xam ni Serigne Mbacke Diouf mii di sëtaatu Sëñ Maam Mor Diouf Jatti mu mag di Sëñ Maam Mor Dieng Diouf borom tofi moo ko liggéey moo ko bind xalaat ko ba bind ko lu kawee ngi nii. yal na yàlla dolli xam-xam bi lool te dolli ko barkeel yàlla na leeru alquran nekk sa jëm ba ila yawmil baas. ñuy sant yàlla bu baax a baax nag di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di sant bu baax Cheikh Moustapha Diouf moom suñ góor a Marème ndeysaan mel na ni teew na ci jotaay bi moom it ak ci Cheikh Abdoul Ahad Diouf suñu wëllëre suñu xarit suñu mag ndeysaan ñu ngi koy jox wàcc waaye bu baax Cheikh Abdoul Ahad ñu ne ziyaare bu baax di la kontaane lool di ziyaar mbokk yépp nag di ñaanal ñëpp jàmm maa ngi ñaanal suñ Mbàkke ci barke li bihi sara lahu ridan duna zughtin inda zarar zara wa zukuri lima li bihi sara وشكر لمن بإشارة له رضا دون زغة عند زرار زارا وشكر لمن به سارا عند سار سارا
عند سرار سارو وسكر لما به سارا سنائي ورد بلا سخط مصاري بني ضيمان الأسعار سخط المصاري كل لدى أكبر مكروهة من ارتهل نغ فيها جمم الأسعار كل لدى أكبر لدى من مرتهل نعب فيه وجمم العسار إلهي كل لدى جمم السار إن الذين إلى سرسار قد خسدوها سيارتي حرق الدارين أو سار إن الذين borom mi ku soppem sëñ Mor Diouf borom janti jógal taxaw ca kaw nu màggal borom sawu jant ku jóg màggal jàmbari sëñ Bamba ja yàlla na sa lépp baax أو سار إن الذين إلى سرسار قد خسدوها سيارتي حرق الدارين أو سار إن الذين إلى الباقي أجابني خير قد طابا كل ورق بما لي قد أخطابا أجابني خير في المهاوى سجن فيه لنا فارقته ولدي والأمن ما غابا خدمة الذي ليس يلقاني ودي بدلي وليقل ملك بشاخبا الذي ليس يلقاني ولا إلهي دهر على الباب يا مطريقا سمر سودرين بجارة الله أيضا جميل وعوابت مطرين واخلن جرجف بجارة الله من درع يعرف
yaa di sukuru te yaa am may barke nga seetlu cosaan Maam Jaaratulaay yow yaa di sukuru barke nga day cosaan Maam Jaara Maam Jaataaru yaa tabe tiitar tëddi Yeesu la xaayaas dootoon tëdde su la toowoon jaamur nga billaay Jaataaru yaa tabe am tiitar bu sobaali su la xas dootoon tëdde su la tooñ jaamur nga billaay Maam jaadu duniya ji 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 dawla khaydiwat abadan يا سر بيراتي بالله دنيا دي دورة غي يا سر بيراتي سخنا جارة دنگالت يا تو أمغر أمترا نجمع خيال خيال جاجف جارة yaatu am ngor am tera nga ñu ma xayaloo jërëjëf Maam danga wale yaatu am ngor am tera nga ñu ma xayaloo jaajëf Jaaratulaay jërëjëf am ngor am tera jërëjëf kan nga doo mer yow sawar telefogo yaa ma Jaaratulaay bu sobaali yàlla fi la maanu la yaa ma Jaaratulaay soxna Jaara jigéen ñi war nañu laa roy xeeñ sa mboor ci wér te xeeñtu say jikko ndax ñi Jaaratulaay Maam Jaara jigéen ñi war nañu laa roy jigéen ñi war nañu laa roy Soxna Jaara doom la te sët la ci yow far di géwél di la woy sa góor ga mooy leer ga may Jaaratulaay doom la ci yow far di géwél di la woy sa góor ga may Jaara doom la ci yow far di géwél di la woy sa góor ga mooy leer ga may Jaaratulaay ci yow far di géwél di la woy yow far di géwél di la woy may Jaaratulaay waltuf bina wa xawwina wa kun lana وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض بي حاجة كل مسلم وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا أسبل ستوري أصلح أموري كسر خيوري بلا كداء يا من أجاب من استجاب قبل إجابة في النداء يسر لنا المراد هب لي المال والفتح والتيسير والكمال يا من متى تقول لأمر كن يكن قد قضاء حاجتي بلفظ كن سبحان ربك رب العزة عما يصفون julli jot na daanaka